lawanne digate Moussa Kalin Diouba Sen Moussa Kalin mo ñu won gala Diouba Sen mom lañu jakar lol Moussa Kalin Diouba Sen Fimla wala marfa fako ñaari dekk la am ndaysan ak Diouma Sen Moussa Kalin lol la la aka gaw Moussa Kalin jalna tam tam wala diou la bu warna ko ndom yekati ba ci kaw dor ci souf Moussa Kalin tan nako Moussa Kalin tan na Diouma Sen